الحمد للحق المبين من كونه لي يبين على الكتاب المستبين. bismillah barke borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu noo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen bala ak di leen bala ak ñaan suñu borom mu boole njégal di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg loolu tànn ak wér ñu fas yéene dikkaat ak yéen ci seen yóbbalu gàmm. borom Tuubaa nee na kashafta duja qalbi wa kulli xamaytahu xifzi allazi mahma shaka mustakin ashka. borom Tuubaa nee na yow ngeen ji mbindeef danga aar sama lépp ba noppi murir ma mboolem xeeti lëndëm ci sama biir xol ba noppi nga def sama xol mu fees dell ak i leer waaye loolu yëpp yaa ngi ko defee ci kaaraange yàlla mi nga xam ne ku ko jàmbat te yaakaaru ku dul moom mën na laa fajal sa njàmbat loolee. kashafta duja qalbi wa kulli xamaytuhu bi xifzi allazi mahma shtaka mustakin aska. yow ngeen ji mbindeef danga aar sama lépp ba noppi murir ma mboolem xeeti lëndëm ci sama biir xol ba noppi nga def sama xol mu fees dell ak i leer waaye loolu yëpp yaa ngi ko defee ci kaaraange yàlla mi nga xam ne ku ko jàmbat te yaakaaru ku dul moom mën na laa fajal sa njàmbat loolee. yal nañu yàlla defal dégg ak topp. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërë ngeen jëf. رمت من المكرم